المعرب والمبني بناء الأفعال رفع المضارع والأفعال الخمسة الفاعل المفعول به اللازم الكلام وأنواعه بعد ينجي الكلمة muy baat yi ngeen di gis yëpp ci lugal arabiya dafa am ay xaaj yooyu noonu moom lay kii bi di leen jàngal fii mais alkalaam muy wax mais dañu dañu alkalimatu muy aqsaamul kalima premièrement mu ngi lay jox ay exemple la lay njëkkee muy al amsila misaal yaa ngi nii mu ne ibriixun ab satala moo nekk noonu ala taawilati moo ngi ci kaw taawul bi yaquudu moo ngi dawal wala conduire kaamil sayaaratahu otom bi moo nekk nii c'est bon waaw merci Hassan maa ngi gis li ngay def téere bi moo nekk al qawaidul arabiya al jadida maa ngi si al juz'u thalis naam masha Allah marhala ibtida'i léegi fii si deuxième mu ngi wax jamilun mooy firi lu rafet wala ku rafet mais kan la ñuy wax jamilun ak kan la ñuy wax jamilan bu dee dafa rafet ba tey lay firi mais fii lun la ak lan merci Daoud waaw nii la de jamilin ak buñ ko kasrawee kan lañ koy kasra al mindadatu moom mooy taabul aussi alxamaamatu mooy pitax mooy oiseau al jarasu nag moom mooy cloche mooy école yi bu ñuy sone la ñuy sonee noonu yaa ngi dégg kitaabu tilmisi mooy téereb élève bi baabul madrasati buntub école bi c'est bon mu ñëw fi na la kataba bind na katabat bind na bu dee jigéen kon bii góor la comme Asan yéen ñaa laaje exemple Asan kataba bind na waaye bu dee Fatimatu katabat la ñuy wax bind na yaktubu moo ngi bind wala dina bind mooy mudaare ci kanam la wala ci kanam wala si gi damay laaf booy waaw mu ne lam yaktub bindul ma joxal li waaw doo tapé kii bi rek seen bi rek lam yaktub bindul uktub bi mooy lan bindal mais bu dee jigéen la bu dee góor loo koy wax danga naan ko uktub bindal dégg na léegi nag xuruuf yaa ngi ni muy ilaa min ala fii xatta waxal lii ay xaraf lañ mënoo ko firi tànk nekku ci baat loolu lañ nga gis ci qaayida bi muy al xuruuf hiya al kalimatu allati la maana laha illa ida kanat fi jumla tamma mais lii dañ wax fi'lu maadi ak mudaare ak amr danañ ko gis ci kanam ci qaayida bi aywa at-taqrir nga dégg ko mu ne li nga xamante ni au revoir mu ne tuqsamul kalimatu ila thalathati aqsam maanaam baat dañ koy xaaj ci ñetti xaaj hiya mooy ism mooy benn bi woowoo te moom mooy maa dalla loo xam dafa tegtale ala insaanin ci nit mis la ñu ne kaamil tur la parce que doo ko firee ku mat non kaamil muy ab tur la jamilun mooy ku rafet xam nga loolu nit lay renvoyer nit ku rafet wala ismu tamit danay tegtale lan insaan lañu waxoon wala aw xayawaanin wala rab misli ñu ne xamaamatun ab pitax wala paquet farasun ab fas mooy xisaan fasu jigéen mooy faras aw shay'un wala loo xam ne amul bakkan misla ñu ne min dadatun muy taabul wa ibriqun ala satala aywa mu ne yamtaazu ismu maanaam dañu ràññee al ismu anil fi'li ci fi'l wal xarf ak xarf bi alaamaatin ci ay mandarga yoo xam ne arbaa ñeent waxiye muy at tanwiinu mooy ñaari mask
wa huwa ta moom nuunun sakinatun nuun la boo xam dañ koo sukun talxaqu dana jot aaxiral ismi maanaam mujjëg ism ba fi lafzi ci tudd comme bu ñu waxoon jamilan lan googu bu ñu ko doon bind dañuy def laamun ñi mask fata ak nuun ñu sukkoon ko loolu mooy li nga xamante ni moom mooy tanwin léegi nag pour dindi bañ ñaari nuun yooyu ñu bind ko moom ngay gis ñu def ñaari tanwin wa tasqutu nag dina rot indal kitaabati ca mbind ma comme lu ma wax sànq nee naa la bu ñu bindoon muhammadu bu ñu ko doon bind dans les normes dañoo waroon def miim xaadam dell miim deel après ñu defaat nuun muy dun mais bu ñuy bind dañuy def ñaari maska rek ñu ne muhammadun indal kitaabati kon moo tax si téere bu ñuy bind duñ ko bind nuun ko day dëñ oui wayata mooy dammataani ñaari damm aw fataataani moo tax maa ngi woon fan kon bu ñu waxee tanwin mooy ñaari dammataani ñaari maska lonk mooy ñaari damm aw fataataani wala ñaari fataha mooy maska et yi si kaw aw kasataani wala ñaari maska yi si suuf noonu mooy fa yu xaalu ñu wax ne jamilun ma gis nga mooy dammataani ñaari damm yi moo nekk ni wa jamilan bu dee ñaari fataha yi moo ñëw wa jamilin bu dee ñaari kasra yi kon li si ismu lañ koy xàmmee wante tamit ismu lan lañ koy xàmmee muy al alif wal laam maanaam muy al fa yuqaalu fil mindada bu ñu wax si mindada ñu ne al mindadatu al gis nga alif ak laam foo leen ko gis da ngeen xam li ismu la tanwin foo leen ko gis da ngeen xam loo ismu la muy comme bu ñu waxoon al mindadatu al madrasatu al shamsu al qamaru yooyu yëpp ay asma lañ fa kalimatu taawila maanaam baatub taawila ismu la taawila tun lañu wax taabul li annaha ndax moom taqbalu dafay nangu al comme bu ñu waxee taawilatun mën nañu wax at taawilatu mën nañ ko dugg comme moom nangu na at taawilatu kon dañuy wax ne moom ismu la dégg ngeen kon lépp loo xam ne mën nañ si dugal alif ak laam mën nañu wax ne ismu lay doon foofu noonu aljarru kasra aljarru tamit kasra ismu moom mooy nangu kasra kon ismu lan lañ nga xàmmee mooy baa alif hamza tanwin baa alif wala muy albini ak aljarru kasra maanaam kasra fi'l duñ ko maas kasra aywa mu ne fal ismu waxdahu maanaam ismu mooy tur moom dongu waxdahu moom dongu yaqbalu dana nangu xarfal jar mooy xarfu jar xarufu jar yaa ngi nii ila min ñii si kuñ dugg dañ lay maas kasra bu dee exemple par exemple mën nañu wax ilal madrasati la ñuy wax ilal madrasati gis nga ilal madrasati wala la alal mindadati gis nga kasra minal bayti kasra ilal madrasati kasra kon aljarru toujours xaruf yi nii foo leen nga gis si benn ismu mu dugg kon baat boobu kon kasra lañ koy maas maanaam si suuf lañ koy maas dégg ngeen te loolu amul régal maanaam loolu da ngay xool baat rek comme bu ñu la minallahi zil maarij min googu noonu moo tax ñu minallahi wala ñu ne ilal saburati toujours xaraf yi foo leen gis rek ala naasi walakin akthara naasi aw min allahi min ila kon foo ngeen ko gis rek exemple yaa ngi noonu kasara la loolu ismu lañ koy wax ismu rek moo nangu loolu moo nangu tanwin moo nangu al moo nangu jar an nida mooy ki nga xam ne dañuy woo ba woo nag nit lañuy woo maanaam ismu lu tur nga mën a woote yaa muallim yow sama jàngalkat bi yow sama nangam yow sama lii loolu nit la mën ko ne la moo tax mu ne is nu naa di fekk ñoo ñuy woo saaxibal ismi borom tur bi la ñuy woo fa naqul ñu wax ne yaa kaamil yow kaamil kon boo déggee yaa googu noonu yaa googu yaaw nida xarfu nida la maanaam xaraf la pour woote kon la say topp loolu ismu lay doon yaa rajulun yow si ngóor kon kooku rajul kon ismu la yaa tilmise yow élève bi yaa tair bam ila axiri mooy ba fin ba kon loolu wax nañ la mooy ismu kon ismu mooy lépp loo xamante ni nit la
wala rab wala lu amul bakkan mais nan lañ koy xàmmewee muy tanwin ak li nga xamante ni mooy alif wala muy al ak al jar muy kasra moo xam dañ kaa kasraay si nida wala ci xuruful jar yeeg yaa xam. léegi ñaareel ba muy lan muy fi'l mooy lan mu ne waxoo mooy maa dal loo xam dafa tegtale ala xuduusi amalin ci amuk jëf. fi'l mooy jëf wa ala zamanin muayyan mooy ci jamono boo xam ne jamono bu ñu ràññee la. waxoo te moom salaasat anwaa ñetti xaaj la muy al fi'lul maadi al fi'lul mudaari muy fi'lul mudaari ak al fi'lul amri muy fi'l am. ñetti yooyu la lay faram-fàcceel mu ne la al fi'lul maadi bi ñu ko waxee mooy bu passé jëf ju wees. oo mooy maa dal la loo xam dafa tegtale ala amalin ci ab jëf fii zamanin ci période boo xam ne wala ci waxtu boo xam ne mada passé na. misu nga ne kataba bind na ma passé na démb bind nga ko ba pare mënoo nekk di bind ne kataba déedéet mais bind na ba pare. akala lekk na passé na. shabia suur na ba pare. mu ne wa alamatuhu mandargaam fi'lu lu ñu xàmmee fi'lu muy taaw ta'nis muy taaw jigéenal. comme waxoon nañ leen sànq fii ne leen kataba bind na ñu indi taa bi muy katabat bind na. katabat gii nii gis ngeen taa bi ñu yokk si taa gi pour jigéen la comme Fatimatu. katabat bind na. katabat bind na taaw ta'nis taa bi pour jigéen la kon dina joxe exemple. wa alamatu mandarga muy taaw ta'nis as-sakina mooy taaw ta'nis taaw jigéen boo xam dañ koy mas sukun as-sakina. wa taaw damiri ak taaw boo xamante ni pour damir la comme ñu ne katabtu katabna katabtu katabti katabtuma yéena xam. is yu xaalu bu ñuy waxee ne comme nga ne katabat bind na gis nga taa bi taa pour jigéen la. rajaat dellu na. xarajat génn. zahabat dem na ba mu jeex. katabtu tu nag pour ma kii wax la katabtu mooy bind naa. katabtu daxaltu dugg naa. zahabtu dem naa. akaltu lekk naa. mu ne akalat lekk na muy jigéen moo tax muy wax waaye boo jàkkaarloo moom danga naan ko akalti lekk nga. lekk nga. shabiat suur na. shabiata mooy suur nga. gis ngeen li yëpp passé na loo def ba pare la lekk naa lekk nga lekk na ñoom ñaar lekk nañ ñoom lekk nañ yooyu yëpp génn nañ passé na. na foo leen dégg def na passé mooy fi'lul maadi kon leer na. alba beneen xaaju fi'lu mooy la muy fi'l mudaari mu ne woowu moom maa dal mooy loo xam ne dafa tegtale ala amalin ci ab jëf fii zamanin xaadir ci waxtu boo xam ne dafa teew aw mustaqbal wala loo xamante ni sa futur la mooy lay ñëw. misaal ñu ne yaktubu moo ngi bind wala nga ne yaktubu dina bind sa kanam maanaam bi ngay wax moo ngi bind waa ji moo ngi bind wala dana bind ca kanam. kon nan lañ xàmmee fi'l mudaari lu nekk da lay wax xàmmee. fi'l maadi nee na la nii lañ koy xàmmee taaw ta'nis taaw jigéenal bii wa taaw damir ak taa bii mooy tu bii tu yooyu noonu ti ta foo leen ko gis rek kon xam leen ne loolu fi'lu li nga xamante ne mooy maadi la. nan lañ xàmmee mudaari mu ne wa alamatuhu mandargaami duxulu lam mooy dugug lam alayhi ci fi'l mudaari kese mooy jël lam yazhab gis nga alam ya'ni lam googu noonu ya'ni alam yaraw alam ya'lam lam boobu lam foo leen gis la ca topp fi'l mudaari la d'accord lam yakuni ok fa kalimatu yaktubu maanaam baatub yaktubu hiya mooy fi'l mudaari la li annana ndaxte ñun nastati'u danañ mën a wax ne an naqula ñu wax nastati'u danañ mën mooy an naqula ñu wax lam yaktub bindul gis ngeen léegi nag pare na ci loolu kon fi'l mudaari foo leen gis lam la ca topp mudaari la mën a nekk.
mais fi'l mudaari am na lu ñu leen ci wax mooy dafa am ay xurufu mudaari dina ko gindi ci qaayida bi incha allah. fi'l amr fi'l boo xam day digale moo tax moom ma dalla yoo xam dafa tegtale ala zamanin ci ab période muqbilin boo xamante ni dafay jublu si. j'espère que li may projet moo ngi leer ah Hassan mu ngi leer rek ok. wa alaamatu ni nga xàmmee mooy an yadulla mu tegtale ala talabi ci sàkku jëf maanaam moom danaan la defal ma lii defal laa waaw génnal duggal toogal yooyu yëpp maanaam ay demande la lay def rek moo tax mu ne wa an yaqbala moom wa alaamatu kon mandarga mi muy an yadulla mu tegtale ala talabati d'abord day sàkku jëf bindal maanaam ko day sàkku nga bind génnal dafay bëgg nga génn wala toogal dafa bëgg nga toog wala ak lan mu ne wa an yaqbala mu nangu yaa al muxaatabati mooy yaa ak ki nga jàkkaaloo di wax moom muy jigéen par exemple nee naa izhab demal lañ koy wax bu dee góor mais bu dee jigéen dañ naan la izhabi izhabi yaa googu ñi say yokk moom mooy yaa ul muxaataba am na fu ñuy wax ci alquran ne la yaa ayyatuha nafsul mutma'inna lan lañ wax irji'i yaa googu yaa ul muxaataba parce que an nafsu dafa nekk li nga xamante ni mooy jigéen yaa boobu irji'i gis nga moom mooy yaa ul muxaataba lay doon walakin bu nekkee ci beneen côté gis nga irji' kon nañ xàmmee yaa boobu foo leen nga gis ci fi'l amr lay nekk baax na mu ne par exemple fa kalimatu uktub baatu bindal uktub hiya moom de fi'lun amrin fi'lu amr la maanaam day digale de waaw ñu ne ko lu tax mu ne li annaha ndaxte moom tadullu dana tegtale ala talabil kitaabati ci sàkku mbind mi kon ku wax na la bindal pour lan la pour nga bind ala talabil kitaabi ci sàkku mbind min ka ci yow wali annaha ndaxte moom taqabalu dafay nangu yaa ul muxaatabati maanaam dafay nangu yaa muxaataba mooy yaa ki nga jàkkaarloo di wax moom muy jigéen isnaqulu bu ñuy wax ne lil binti ñeel xale bu jigéen allati ba nga xam ne nu xaatibuha ñoo ngi koy interlocuté mooy nga jàkkaarloo di wax moom comprendre nga ne ko uktubi bindal kon jigéen la uktubi aywa xarfun alxarf mooy lan mu ne xarfun waxoo mooy troisième xaaj bi waxoon naa leen baat yi kalaamil ñetti xaaj la mooy ismun wa fi'lun mooy ñaareel bi wante ñetteel baa ngi ni mooy xarfu kon xam ngeen ismu ni ñu koy xàmmee fi'lun wax na leen ñetti xaaj la maadi mudaari amr yéy dégg wante kon xarfu mooy la mu ne waxoo moom kalimatun ab baat la yabiinu boo xam ne du leer maanaha firim illa ida wudiat lu dul ne dañ koo teg fii jumlatin ci ab jumla boo xam ne taamatin bu mat sëkk la mufidatin waaye bu am njëriñ aussi misaal ñi ne ilaa noo koy firee mënoo kaa firi min kase mënoo kaa firi fii kase mënoo mais boo waxee dahaba dem na ilal madrasati ca école ba da ngay xam ne loolu direction la maanaam ca jëmukaay la baax na aywa mu ne alqaidatu mooy règle bi maanaam